Amen. Amen.
ويوم بعث معنا سلام خير الوارد مفاهيم فما اليوم سم ولدا نبينا هاملودا فلا يؤسب فكل ما انحدى مولد حتى للورى مؤازما مباشرا بسكر او لا امين فانه انذرا بما فمن دعا من أيام يمن له الأراء مباجلا فغابا خيرات الإمام ومن على شيء قال مولد شيء تبارك فسيارا نموه بالمنعم وإن على ماء الخور مولد خير البشر فشرب بالمتهر يكوف خير المرحم ينامر البشر من ذلك العالم يا القلب يدنا صلى على خير البشر باقي يديم للبشر بالعدل والثب دون ما سال من يدم يا مريم قد وافق صلي على من خلق والخلق قد خلق خلق الخلق تسلم هل كان ذا توسط في القديم لسدود ولم يكن ولم يكن متغاما ولم يكن مكلساما بل فما كن لما ارساما من ملتهم لآدم كان يدل كل وواجه
Lewana
صلي على من الوكيل والموتى والراجل الكافر عيدنا إلى سبيل وعليه وسلم صلي على بر البرور وسلم وسلم هو الذي قدرنا لما يجد لدينا ومنعه في دينا أغرى بالكلام هو Yeah.
Jesus,
وصبيب وسليم يا ربي سلبنا على نبي فرين سلب وعليه هو الثقل وصبيب وسليم يا ربي سلم بسبب هلا نبي يزيزنا وعلي ذوي البلاء وسبي وسليم سلي وسلم بالمساء والليل يا من خدوسا على رأي زر رأسا خير البارا يا سلامي يا ربي سلام بسلام هلا نبي في دوام والآل وصحب الكرام وقلبي منتسم صلي على ليس سفا بيوم سلم على بدر جلال دجال قلوب وعلاب دوغ المغا ما دهولا حديده وعزيمه القامة غير البسر واستغيى رسوما تكبري البدري واستنجمي يا ربي يا ربي يا ربي حتى الغيطة يوم ترى ربي رجع يوم ريدا
بشرني خير وكامل
وسليمي. من سبقه عدو خلاف
سلمي يا ربنا خلي على من كسالي حتى سالا محمد من تجالا خسائي وسلمي يا ربنا صلي على أغالي وقال محمد من أخال مباريسي وسلمي صلي على سار سما فوق البورا محمد فكريما به فسلي على سار سما فوق البراق سما محمد فكريما به حباتي خديبا في الليل خاس تاريخا والأنبياء بنيفا لا قوبي تكرمي ودايا وابتدروا بالمرحب وسلوا تعلمي والبشر وتقربي لربي المقدم والكل منهم سرى ذكرى سفيه شفاها ما من الأدب والكل منهم مدى من بعد ما قد فرح بباسيه صدرا لشاهين حميد يا بعد هو الهدى فوق البورا للقاء حبيبه وتراخى وبالله منهي أبلنا وجانب دين غامي نما نبي هو نازل نما نزيل يا نبي زور يا نبي بجامع من سكرين
وكل ساس الأرحاد في وقع الجهيد بتوبة الأغراد من ربه منتظم وهو الذي من اعتاد بأدين الهدى ويا داوي فوس الخدى زا اسمه إني خامي وهو كتابه المبين يا به رب العالمين وفوز بي
بني لبيب يطلب الخير يا غير من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سونو مبوكي نيغي تيب بيب نيو كي سوني بير خول ko jëmele ci seen jëm yu fi sel yu fi tew yi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mu melni ñi ngi delu nak di santat bu baax kureer bi nga xamni at bu jot ñom ñepp dañu bayyi li ñi def way ñew and ak dundale ko dugg fi ci keur cheikh mohammedul basir touré waye li gëna kawé nak ci jëf ji
ñom ñepp kenn deku ci dekk bi at mu jot dañu waxtan ci seen biir def seen cotisation tal auto yu tubarkalla ñew andal ak ñun ci guddu cheikh mohamoudou bassir gi comme ñi ngi ñaan yalla suñu borom fayal ñu leen cheikh mohamoudou bassir dafa am lu mu sakku limu sakku nak moy dafa am lu mu nam deg tay ji ci waxtan wi waye nak mu setlu at mu jot waxtan wi day yeexa tambali ta du doyal neena gis na mbokki jang kat yep ñep tew nañu te neena ci daraaje yoonent bi bala ñu jenn ci tante bi ku fi ne da nga feñal sa yene waye mom de su fekke neena fasne leen bëgg man na leena ñaan neena kenn ku ci nekk mi ngi lay yelwaan ngir jëm rasulillah ñu jox kaddu gi directement serigne cheikh bamba sil mu démarré waxtan wi bu ñu yeggé ci heure ba rek ñu arrêté jang kat yépp bu gu mëna jang basirou de neena lolé lay yelwaan tay jang kat difi nekk té neena sañ na ko ci yeen ngir jëm rasulillah su ko défé kon kaddu gi directement ci serigne cheikh bamba sil ñuy ñaan yalla ñu yag ko and ak mom waye mu yag ko fekket yag ko te waye ñu yag dundile ko sidina muhammad ci anam wu rafet yi nga xamni ñu koy defé at mu jot kon su ko defé ñu gëna and nak ak tewlu a'udhu billahi minash shaytanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم السلام عليكم ورحمة الله ñu fassiyene waxtane ak yeen mandar gam bëgg yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam mu melni kenn ku nek wala ñenn ñu nek dañuy wote seen bop bëgg yonent bi nga xamne xeyna julit bo wax ne ko amo ak bëgg sayyidina muhammad mu gis bopam kon da fay jaadu ñu xam nak yan mandarga moy yo xamne buñ ko gisé ci nit ki mëna xamné ah ki kat bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mandarga yoyu nak mandarga yu bari la waye ngir xata yu waxtu wi ak jang kat yi wara ñew suñu ginaaw xeyna ñu jukki ci juroom benn mandarga juroom benn yo xamne kumu nek ci yow wala bok ben bu ci nek ci yow limi tekki moy yow ku bëgg yonent bi nga su fekke nak xol nga sa bop seen nga sa bop gis ni ah man day juroom ben mandarga yi ñu doon waxtane gisuma ci ben bu nek ci man ah su boba na kon limi tekki moy ya don wote wo sa bop ak beug yonent bi waye bop beug yonent bi nekku fa juroom ben mandarga yoyu biñu ci beug ñeeké beug ko tambalé moy as-salatu ala an-nabi te moy julli ci yonent bi dañ ci ñew moy nek mandarga bu ñeeké bi suñu mandarga ñaarel moy nek magal yonent bi ak wek ko ak ormal ko kok moy nek suñu tombu ñaarel ñettelu mandarga bi moy jukko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jukko wo ay jukko ñentelu mandarga bi moy bëgg alquranul karim juroomelu mandarga bi
moy bëgg njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg ay sahabaam. Kon juroom benn yooyu si lañ bëgg seet. Su fekkee xëy na am na bu si nekk maanaa si ñun ñu xam ne ah kon day bëgg nañ yonent bi ñun. Li gën nag mooy fexe ba góorgóorlu ba yépp nekk si ñun, boo am ren bu déwénee nga am beneen. Lan moo tax ñu tàmbalee salaatu ala nabi, def ko muy suñ mandarga bu njëkk bëgg see tàmbalee? Dañoo bëgg ñeeru kurus ñu tàmbali, fas yéene fii guddi gi di jeex, ku man junni baax na, ku man fukki junni baax na, ku man téeméeri junni it baax na. Waaye ñu bañ a perte suñu temps si waxtaan ak lu amul njariñ si guddik sayduna Mouhamad. Kon ñeeru kurus nañ jublu salaatu ala nabi yi. Cheikhuna al Khadim dafa ne amma salatuna ala nabiyi muhammadin xayri bani lu ayi fahiya ajallu ma tamassakta bihi bada adaai l fardi faltanta bihi. Dafa ne julli si yonent bi muy Mouhamad moo gën a màgg lépp looy jàpp gannaaw boo xamante ni farata yi weesu na. Gannaaw julli juróom, gannaaw julli juróom amul looy jàpp muy ak jaamu yàlla lu gën a màgg julli si yonent bi, amul. Loolu nag doy na ko sëkk ak màggaay fam ko tofal ndax ko xam.